Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salam sama gars yi daal leen ay jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon woon ñaari astuce yoo xam ne da ngeen ko war a activer su fekkee ne da ngeen yor iOS 16.4 parce que iOS 16.4 léegi disponible na te dafa ànd ak ay ñaari mise à jour yoo xam ne vraiment yu am solo la soo leen ko activer dina tax ngeen gën a am téléphone bu voilà bu tranquille quoi comme on le dit dana améliorer en tout cas seen téléphone léegi pour ngeen def ko nan la peut-être déjà damay ñëw fii ngeen gis ñaari notification ñaari mise à jour yi ma gën a ciblé première mooy isolement de la voix mooy lan par exemple nga nekk foo xam ne dafa bëri bruit ngay woote téléphone par exemple ak mode bi soo ko activé dina tax par exemple bruit de fond bi nga xam ne moom moo nekk mën na nekk ay bruit train wala nga nekk ci oto wala genre nga nekk ci foo xam ne daal dafa bëri bruit mën nga wuy téléphone sans problème parce que téléphone bi day focaliser juste sa voix léegi liy nekk ci sa ginnaaw voix bi moom da koy supprimer deuxième bi mooy bii voilà mooy réglage d'accessibilité permettant d'obscure mooy lan par exemple tey ngay seetaan benn vidéo boo xam ne dafa bëri ay flash ay flash yoo xam ne mi ngi ci biir vidéo xam nga yooyu flash yi jékki ci kanam tàq lumière bi yoo xam nga yooyu baaxul ci bët léegi mode bi tamit soo ko activé dana tax par exemple képp koo sooy seetaan vidéo sa bët yi du métti voilà da nga nekk tranquille vraiment léegi première chose bi ñuy def mooy activer bruit de fond bi ni comment dire flash bi léegi pour nga def ko da ngay ñëw ci paramètre soo ñëwee ci paramètre par exemple soo ñëwee ci paramètre nga ñëw ba ci accessibilité fii léegi soo ñëwee ci accessibilité nga ñëw def animation fii animation ensuite ci animation da ngeen gis fii obscur léegi fii ngay activer nag léegi soo ko activer xam nga man activer naa ko mais yéen da ngeen koy ñëw fii ngeen activer ko léegi soo leen ko activer da ngeen gis ne léegi soo leen seetaan vidéo par exemple jarutul ngeen ni soucier ci flash yi da koy filtrer directement nga xam ne dootoo leen am problème boobu lii mooy première bi léegi deuxième bi ci appel bi la appel bi par exemple soo leen ko bëggee activer soo leen ñëwee nii bës appel par exemple da ngeen di wàcc soo leen wàccee nii da ngeen gis fii micro man activer woon naa ko mais au début nii lay mel ci standard bii lay nekk léegi nag da ngeen di ñëw ngeen choisir bii gis ngeen mais isolement de la voix bii ngeen activer nga xam ne léegi soo leen wax téléphone moom ci voix bi rek lay focaliser wu léegi lépp loo xam ne bruit de fond la rek dootu ko laal waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yéemali fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen partage jaa ngeen jëf